waaw yal na yàlla fay yoolum nuyoo bu baax a baax. ñu ñëw di fekk leen ci liggéey ndax ngeen koy préparé ak deuxième tour ngeen koy waajalee. waaw santaat yàlla bu baax a baax ni ñu koy waajale ci waxtu wu ne rek mooy ni ñu ko sëriñ bi digale noonu rek lañ ko fas yéene di ko defee ci waxtu wu ne ndax boo xoolee sëriñ bi lim nu yàgg a digal mooy liggéey bi gën liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye nag liggéey bi da ko doon na ca maamam ju baax mu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mu ko doon liggéeyal sëriñ Touba Xaadim Rasul ba yàlla dogal tey ji ba mbasi ci loxoom ni ñu koy waajale mooy ar buñ xëyee danañ dem ci li nga xam ne mooy gétt gi mboolem lu fa ay nag danañ ko defar andi ko fii ci kër gi andi ko suñu mbokki jigéen ñi ñoom ñu defar ko ni ñu ko war a defar yeesal ko yeesal bu mucc ayib defar ko defar boo xam ne nit wu sell lay doon wu set ndax ay ndogu yaakaar naa ni koo ko yur ku ne mu koy jëfandikoo sëriñ bi dafa digle ni nay set nay sell nay def ni mu jaar fi mu war a jaar noonu lañ ko sëriñ bi defal tey jii nag ngeen ñëw fii ci kër gi di kër sëriñ Cheikh Ndigal kër gi nag baaxoo noo xam ne nii mooy nu ko sëriñ bi diglee rek na maama ju baax ci doon ko toppe Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine noonu lañ ko digalee ci waxtu wu ne mooy fas yéene jëfe ndigal tey moytu tere yi gën a feetali suñuy laxsaay te xam ne weeru koor wi weeru maam Cheikh Ibrahima Fall la képp koo xam ne lu ci waay def lu ne sa bopp nga ko jëfal waaye nag képp koo xam ne ni jël nga sa alal nga def ci wala nga jël sa jëmm teewal ko fi noonu lañ ko sëriñ bi digal tey ci noonu lañ ko fas yéene nekkee. ok mu mel ni liggéey bi mel nii du yomb ndax ngeen koy organisation naka lay demee. waaw organisation bi mooy comme ñun ni koy sëriñ bi diglee rek la ca njëkk ci organisation mooy ab yar ak i teggin akuk taalibe ak xool ni ko sëriñ bu bëggee nu fas yéene koo jëfe ni organisation bi mooy ar bu ñu xëyee ñun ñi nga xam ñoo nekk ci waañi yàlla dogal may jëwriñ ji ñi topp sama ginnaaw ci sama ndigal rek la ñuy wéy man it may fas yéene tënku ci ndigalu sëriñ bi mooy ni ko sëriñ bi diglee mooy bu ñu xëyee kenn ku ne da nga waaj na nga war a waajoo set sell ci fas yéene àndandoo te doon benn jàppandoo àndandoo pas-pas bi nga xam ni moom lañ ko sëriñ bi digale nu fas yéene ko waaja nekk ko noonu ba ndox yi sotti ci jàmm bu demee ba 5 heures jot nag tombalanteeg li nu togg mu ñor xom mu mel nanu ko bëggee nu yenu ko rek fas yéene ko yóbbu Daaru Xudoos gi nga xam ne moom mooy buntub sëriñ bi ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. mais ku wax ndogu wax ay kumte yu bëri yooyu nag ngeen ngay waajalee da ngeen def ay xaaj wala ngeen. waaw kumte yi dafa bëri ay cin bëri ay yokk yoo xam ne dañ koy def ndax ci nii ngay gis cin loo ci gis lu ne am na ci jëwriñ joo xam moom la ko sëriñ bi féetale te jamonoy maamam ba ngeen si waaye nag ci jamonoy waajuram Sëriñ Cheikh Fall Baab Góor bu kumte jotee nag kenn ku ne nag cin lii gi nga xam ne moom nga féetewoo da nga ko ànd ak say taalibe ànd koog say xarit ak say soppe fas yéene togg lu gën a yaatu nag togg ko andi nu àndandoo li nga xam moom la sëriñ bi di togg bis bu set nu àndandoo nag yóbbu ko ndax démb la woon kumte di sunu ñaareelu kumte démb li nu yóbbu ci bool mën naa ni kenn xamul limba nu mu toll ndax fi mu toll nii bëri waay gu mu bëri ndax yokkute gi nga xam ne moom la yokku ndax ci lépp rek ngir fas yéene dab rek bànneexub sëriñ bi. nee ngeen waajal avant koor wala biir koor si ngeen préparé bi. waaw xam nga Baye Fall moom toujours jekk na Baye Fall toujours rek moom jekk na ndax waxtu wu ne rek mi ngi toog fa mu toog di waajal li nga xam ne mooy weeru koor yi waaye nag di waajal li nga xam ne mboolem mooy ndigali sëriñ bi ndax Baye Fall toujours rek fa mu tëdd di nelaw rek mi ngi toog di déglu ndigalu sëriñ ndax ndigalu sëriñ moom waxtu wu ne mi ngi ñëw moo tax nag daayira yi ak mboolem taalibe yi rawatina weeru koor kenn ku ne yaa ngi wàcc ba jekk fas yéene bu waxtu wi jotee muy weeru bu aktee rek da nga boole la nga am lépp nga indi ko jébbal ko sëriñ bi waaye nag boole koog teewal sa jëmm boole koog sa pas-pas ak sa yéene ak sa ñaq ba tey koo fi gis tey kenn ku ne loolu rek mooy yéenam waaye loolu rek mooy pasam ndigalu sëriñ bi rek lay woyee ci saa su ne. bu mel ni buñ nekk war wax Baye Fall ndax bu ko defee ñëpp dañuy dajale kër sa ndigal wala ku nekk ba nga toog fa ngay nekk rek wala ñu nekk ba ñoo ñëw. waaw ndax njabootu sëriñ bi te tënku ci moom mbooleem bu koor jotee kenn ku ne fa nga mën di ne da ngay daal di boole la nga am ak la nga amul ñëw fii fekk ci sëriñ bi fi mu nekk ndax sëriñ bi ci kër gi lay toggee ndog yi kon fu ci waay mën a nekk rek fii ngay fekk ci sëriñ bi joxe sa addiya waaye nag teewal fi si jëm mu nekk fi fas yéene wéyale liggéey bi. waaw li may tàggoo mooy di ko ñaax sama mbokki Baye Fall rek nan gën a góorgóorlu ci ndigali sëriñ bi nan gën a góorgóorlu ci ndog yi ndax ndog yi maam Cheikh Rafal la te maam Cheikh Rafal mi borom ndog yi nee na
képp ku ma ci fekk akub tànk danaa la defal lu la jomb loolu nag mooy li am ndax mboolem ñun Baye Fall yi toog di ndogu kenn ku ne li nga si def ren bu déwénee da nga def lu ko raw pop te lu kon nag loolu waxi maam Cheikh Fall jaa ko waral kon maa ngi soññee ñëpp bokki taalibe yi lu ci waay am ak fu ci waay mën a nekk bu weer wi teroo nañu boole sunu jom nañu boole sunu fulla ak sunu pas-pas ak sunu alal andi ko jébbal ko sëriñ bi mu jébbal ko ki nga xam ne moom la fi nekkal buntam ci sëriñ Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Gueye laa tudd nekk fii nag ci kër sëriñ Cheikh Ndigal jéete nag ci waañ wi fas yéene yore nag liggéey bi fas yéene koo ànd ak sëriñ bi rek di ñaan lool mu yàgg dama ànd ko wér yàgg koo ànd ak ñun asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ba tey ñoo ngi fii kër Cheikh Ndigal di wéyal reportage bi tey ñu taxaw ak jëwriñ Yaay Fall boo xam ne njiit la ci liggéey bi ñu wax Soxna Khady Fall yaa booy ñu nuyu la baax si yaar la ñoo ngi leen di fay nuyoo ak ñu ngi jëriñ ci kër gi ak liggéey bi liggéey bi ci kër gi liggéey bi ci kër gi liggéey bi ci kër gi mooy ndogu suñu Cheikh Ndigal yi rek ndogu ñuy togg di ko yóbbu daara ko doon fa suñu Spanjé moom lañu liggéey fii liggéey bi ak koor bi liggéey bi ñu dañ koo daam dañ koo boole suñu dund rek suñu xëyee suba dañuy xëy rek nekk ci raxas ndawal yeeg fejal soble yi ak fejal pomme de terre yi 3 heures jotee ñu taal 4 heures heure bii nii ñu def suñuy soble bu 5 heures ñu yàq dog yi sëñ bi ñëw ñaan ñu ne dog ñu yóbbu daal ko ñu mel ni jiite mbooloo yéen ay jigéen lépp ngeen koy defalee ba mën a organiser liggéey ñun li ñuy def ci daayira yi di ko def ci ngénte yi ceet yi rek déggoo rek fexe ba sëñ bi am li mu bëgg rek jëfewut ndax dafa nekk suñu deret moo tax dañ koo taam liggéey bi dina la def dina xëy na xëjul sax mais liggéey bi du lu ñuy xayma ndax ñun risquement indi laay rek la ñuy dundee lu ñëw rek ñu def ci sëñ bi lu ñëw mu jox ñu def ci jox ko ngir sëñ maanaam du lu ñuy xayma naan ay nangam la ñuy def ak nangam la ñuy def. waa ñu mën a moom mënuñu ko ñu fii yëpp ay mën a la maanaam daal xam naa ne moom li ñuy togg di ko yóbbu moom bu fekkoon ne bii tege na ci yoon bu baax moom kenn du togg ndox rawatina biir Daaru Xudoos dañ koy yóbbu waaye di xayma ay nangam la ñuy togg ak nangam loolu mënuñu ko ndax li ñu yóbbu sa rek loolu la ñuy togg ci sëñ bi moom xayma wut li muy joxe. liggéey bi dañuy organiser man damaa yor di nu rakk sëñ Cheikh Ndigal ñi nga xamante ne rakkam yu góor yi sëñ Moustapha Darou Fall ak ñu topp ci moom nga xam ne ñooy ray rakk sëñ Cheikh Ndigal ci loolu laa yor maag soxna Ndeye Mbaye ngum sëñ Cheikh moom mooy ci fii nga ma fekk ko ñi ay soxna sëriñ lañ ak taalibe yi kële mooy soxna Ndeye Mbaye yaay baay góorum sëñ Cheikh moom ci lii ci la baay góor moom bokk ci la Ndigal Fall sëñ Moustapha Fall bokk Cheikh Fallum sëñ Aliou Cheikh Fallum sëñ Moustapha waaw ñoo ngi sant bu baax di sant sëñ bi ne ci bëggug sëñ bi rek ñu ni sëñ bi bëgg rek moo ñor. dina digal ñu toog jëwriñ Bàcc Ndiaye suñu bàcc ñu bàyyi la nga nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay ci déplacement bi ngeen ñëw fii ci kër gi ngir ci liggéey bi ñu ngi siyaare baax. histoire ndogu yi. waaw en tant que jëwriñ. naka ngeen koy doxalee ak koor gi ak liggéey bi. waaw histoire yi mu xëy na moom dana am ñu ci ëpp xam-xam waaye kenn ku nekk dana xam ne ci maam ñu bari ci maam Seex la woon ba léegi booba léegi wax dëgg yàlla bàyyiwuñ jant luñ mën a def ak luñ mën a doxalee xel moom bu weer wi teroo moom jant buñ ne weer wi feeñ ne nañ ko daa defee mag ñi naa ko defee ba fi doon noonu lañ koy defee rek ba nga xamante ne lépp ndax nit ñaa ngi woor waaye il faut que ba fi doon nii feeg nit ñaa ngi woor rek ñu koy man rek waaw moom moo tax loo judd rek da nga ko man ba fi doon nii daanaka mi ngi mel dafa bokk suñu avenir daal waaw suñu avenir la bokk waaw. moom la yaay jëwriñ ndogu yi kii gàtt yooyu noonu ndax mën nañoo xam ne ñaata gàtt ñoo commencé ak ñaata ñoo toll jamono bi. déet maam ndogu moom day am loo xam ne ba liggéey moom xam nga ki nga koy def da ci fu baax la jëm moom ki koy indi ba muy jënd xar ma it néew la nangam laa ko jënde wala nag nangam laa ko jënd daa ñëw rek jox la gertam te toggal ko ngir yàlla nga jox ko ngir yàlla rek waaye maam boo xoolee seetaan lay dem nga xam ne am na luy dem moom waaw nga xam ne liy dem it lu kii la waaye moom màggal Tuubaa ndogu weeru koor ak màggal Tuubaa moom kenn ku la ma kenn mënu la ko waxal bit si moom waaw dafa keroog weer wi dee rek wax dëgg yàlla. liggéey bi tolloon jamono ak léegi. waaw maam waaw yoonu murid moom noonu la mel fi doon ni ndogu yii moom man ñu daaw yi ñëw din bi fi yàlla bàyyee mooy man yu ren yi moom yoon yee baaxoo noonu ndax nit ku nekk
li nga nàmp judd ci moom rek ngay bëgg waaw loolu rek ngay bëgg. sa ndigal tudd ay ndogoom jàmbaar tegi loolu mbooloo mu ci ginnaaw naka la ñuy préparé avant ba moo tax lu mu bëgg ñu dox ko ndax li gën a neex nga am sëriñ mu nga li nga koy jox nga gis mu la koy defal waaw tey su ko neexoon mën ko jox xaalis buñ ko joxoon duñ lijjanti fu mu koy def de buñ ko toppatoo dañuy def ngir yàlla waaye nag ndok bi nga xamante ne liñ koy jox moom xam na ñun yow mi jàngul sax xam nga fi mu koy def waaw dañ doon yaakaar naa ne yoonu murit kenn du ko ci laaj te foo dem ay cantam fi nga ngërëma fi lu ko war a mooy jëfam ak yar te yar ñu ci tal bi bu fi doon nii koo fi gis rek ndax mu sëñ seen digal lay wër waaw loolu lay wër. lii avant koor ngeen di préparé daayira yi wala dañuy bàyyi ba koor ñëw rek déet daanaka si ni kay bu weeru teroo bu weeru dee déwén ñu nga waajal a déwén bañ nga ba ñu yàgg naa bu ñu taw yaa nga na déwén ti faal déwén yent bu ñu wanee ginnaaw te ndigal yu jeex ndigal bu ñu jàll ndigal ñu booba léegi ñu ngi ciy ndigal waaw bàyyi faal moom ndigal la baaxoo waaw ndigal la baaxoo ndigal lu jeex daal maam nu ndigal li jeex ñu toog xaaraat ndigal loolu lañ ci bàyyee. mais mel bu weer ko teroo képp ku baax faal taxale yéen ci Touba yéen Touba ngeen féete wala da ngeen bàyyi ko seen i kër maam ñun ñu am na ñoo xamante ni ku mel ne sama classe yi Touba laa féete am na ñoo xamante fu gox yu fasante ko Sénégal gépp tey boo xoolee kër gi région bu nekk kenn am na ñoo xamante ni dañuy tëj seen i place ñiy bàyyi seen atelier ñiy bàyyi seen i liggéey ñëw wàcc tëj ci yëpp ñëw toog ba weeru koor yu jeex tàkk waaw bu weeru géej jeex ñu yeewi ko te it ay borom métier lañ ay intellectuel ay professionnel la ngi fi borom métier it borom xam-xam it ay borom yi diplôme it ngi waaye bu weeru koor yi dañuy bàyyi lépp laxasaay boo ndoom bi ñu jaagar yàgg nga yaakaar ne ay dongo yu tax déet fi mu toll nii bu weer bu ndigal jeexee fi mu toll nii bu kaw yi jeexatu àll mu daje man mën naa laa romb doo ma xam waaw doo nekk kenn kuy lambar yi mbedd doo gis koo fi gis yor na métier xam-xamam wala métier wala liggéeyam ñenn kenn ku nekk yaa ngi dirigé mbooloo ma xam ne ñu topp sa ginnaaw bu liggéey na nga bàyyi sa lépp tëj say place ñëw liggéey bu liggéey bi jeexee nga def sa liggéey waaye koo ci xool rek mi am ay professionnel lu ma xamante ne ay nit ñi sa ginnaaw di liggéey fi doon ni tey boo fekk ràññoon kenn soo liggéey bu la romb fi mën nga ko romb xam nga ma ñene boo ko ba wàcc doo xàmmee waaw lan nga ñu mën a wax xaa di ko ñaanal rek mu yàgg fi te wér te xam ne suñu xel dal na ci moom li mu bëgg daal moo ko xam li mu yéene ci ñun daal yàlla nañ ko am li ñu yéene ci moom yàlla nañ ko am rek waaw yow si waaw xanaa di sant ñëpp di sant yéen di leen sant leen gërëm di sant nit ñi di sant ñëpp it te xam ne lu baax rek kay ba des coow li bari na lool waaye boo nekk ci li nga war nekk rek yàlla mën na laa dimbali bu baax a baax. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin barke Serigne Cheikh Fall baay góor ñi barke borom ndigal Fall. ñu bëgg xam liggéey bi yow en tant que mag nga xam ne bokk nga ñi daan jiite liggéey bi jamono yooyu ak jamono ji boo ko doon xayma nan la mel. jamono jooja ak jamono ji dañoo wax ne wolof dafa wax ne ku yokkul yaa wàññi sëñ Cheikh Ndigal nag dafa yokk fi mu fekkoon ndogu yi ak fii mu ko andi tey sore na lool dañ ko ñaanal mu guddi fan lool te yàgg fi. mais mu mel ni jamono yu njëkk yi boo ñu doon diggaatal ñaata mën a ngeen daan def ak liggéey fan la tolloon jamono Cheikh Fall Baye góor. maanaam. ndox yu njëkk yi. liggéey bi nan la daan demee ak naka nga daan organisé. booba ceeb lañ daan togg fukki bool ak ñaar léeg-léeg mu doon ceeb ganaar léeg-léeg mu doon ceeb yàpp fukki bool ak ñaar sëñ Cheikh Ndigal na gis nga ni mu ko yokkee tey daanaka fi mu ne ma nee si koo lim dañuy togg rek ba sonn dañuy togg rek di yekk bool yi rangale rek boo fi ñëwoon démb di nga gis loola jommal loo mus a gis ba nga juddoo ba tey da ko gis te lépp mooma dafa yàgg lool te wér Faal dafa yàgg lool te wér ndogo yi fi mu ko jëlee fa mu ko yóbbu sore na lool waaye nag maa ngi koy ñaanal ci doole maam Cheikh Ibra Fall barke Serigne Cheikh Fall Baye góor mi waajuram yàlla na fi yàgg te wér ñu yàgg fee liggéey barke Serigne Cheikh Fall Baye góor wasalaam. mu mel ni liggéey gi nag yeeg gàtt yooyu noonu bëri na bëri waaye boo xam mënoo ko xayma sax mais nga defal ñu jàngat wax ñu fi ñaata boo ko tënk. loolu moom góor ñee ko xam ñi dem daral sama doom nga ne toog te buntu ba mooy joxe nag yi mooy xam mbay jee nga ne ñooy ànd dem daral ñoom ñoo xam la ñuy lottal di indi waaye fii daal buñ fi indi dañuy raxas ba midi rek ñu door a taal
waa ñi fii nan lay demee ambiance bi ak liggéey bi. nii rek nga ko gisee rek bàyyi faa rek luñ sonn doo ko xam luñ sonn doo ko xam buñ xasee dégg ndigal dañuy gumba tex lu fekk ndigal yi ñëggu rek gis nga sama doom yi nii ñooy jiital waañ wi waaw. léegi nag Abdou Seck nga di xasida yi. ah yow de yaa ma bëgg a jaay nag maa ngi ciy karkari de doon may ñu barkeelu tuuti. ah maanaam nag baat bi nanguwul lool xam naa ne daal su ma xëyee daal yàlla kàttanal ma wéral ma dinaa jàng Mawaahibu Naafi si ndiidi Matlabu Sifaa yi dinaa ko jàng tuufatu war a jàng jawatu nag yan kàddu ngay soññee ndaw ñi. indi ak xoolu fu ma sonne daal fu ma jàngee daal ba xam ne moom léegi ñu yekk añi ma dem logo ya rek ma teg téere yi fekk nag yan kàddu ngay soññee gone yi kay moom ñii maa leen toqi maa leen yar duñ sonn duñ tàyyi fañ dëkk sori na waaye boo leen woo téléphone bala ngaa toog bay defaru rek ñu ñëw te buñ xisee ñëw takk seen digg yii xamatuñ fuñ dëkk loolu moom ci ñun lañ ko doon ne buñ xisee jot ndigal bañ ñëw ci waañ wi xamatuñ seeni kër ndeke liggéey bi noppi rek liñ leen doon doyee noppi rek ndigal yi egg ñu ñaanal leen ñu daal di yeewi ko daal dellu ci kër yi dégluwaat ndigal. li nga xamante ni moom mooy kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor jëwriñ ji di Serigne Cheikh Ndigal Fall di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ak wéral ko ba li mu yéen a liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall yàlla may ko kattan mu wax ca jëf ca ci dooley Cheikh Ibrahima Fall tey nag ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ suñu kilifa ci liggéey bi muy Serigne Assane Serigne Assane asalaamaaleykum. sëñ bi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax di julliwaat ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yeesalaat sun pas-pas ci Serigne Touba jaarale ko Cheikh Ibrahima Fall di leen dalal bu baax ci turu Serigne Cheikh Fall Ndigal ak njabootu Serigne Cheikh Fall gii fi toog ak rakki Serigne Cheikh Fall yi nga xam ne seen njaboot ñi ngi fi bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw di leen dellu siyaare bu baax di santaat yàlla ci bis bu tedd bii ci weeru tedd bii yàlla nañ ko yàgg fekk yàlla na ko sëñ bi yàgg jiite yàlla mën na ko yàlla defal ngeen di laaj nag loo xam ne yow mi dugg ci dëkk bi dugg ci kër gi fekk nu fii li ngay laaj lu yomb la lu jafe la ana lu tax mu yomb mooy mbooloo mu toll nii fu ñu nekk te yàlla tax leen a jóg loola da nga xam ne lu wér la da nga xam ne dëgg la te ki nga xam ne moo waral ndogu yi ñu di ko waxal Cheikh Ibrahima Fall ba mu koy togg fa njaareem fukki bool ak ñaar rekk la woon akub super kon tey bool yi nga xam ne njabootu Cheikh Ibrahima koy togg boo yeboo nga ne tey mat na ñaari junniy bool baa mu ëpp ko baa mu jege ko waaye junniy bool yi moom mat na ko ba ëpp ko kon ñaanuk Cheikh Ibrahima Fall googa ak jëfi Cheikh Ibrahima Fall jooja daa yokk lool li tax mu yokk yi tamit yàlla moo mel mooy koo xam ne lépp looy def ci moom te muy aw yiw day dem ba àdduna bépp yëg ko te tey jii bu nit nekkee ci lu baax nit nekk ci safaan ba ki nekk ci safaan ba lu mu bëgg da koy am fasaasi waaye la koy waral bis buñ demee ba ca kanam ki ne woon ci lu baax ba àdduna bépp yëg ko lépp lu mu defati aw yiw lay doon kon yiwu Cheikh Ibrahima Fall moo tey jii yaatu na te itam ñi daje fii ragal a woor baa ragal a julli taxu leen fee toog ndax xam nañ sart yi mën nañ ko waaye fii da nga gis ku joxe sëñ bi yëkkati nangami nag baa fab nangami million jox ko sëñ bi ne ko sëñ bi maa ngi lay ñaanal su faatu mënta ñàkk naa faatu nga des fi kon kooka la muy def yàlla tax mu di ko def kon adduna taxul mu def da ngay fab lamb sa poos lekkati ñaari million wala lu ko ëpp jox ko sëñ bi ne ko sëñ maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi su faatu mënta ñàkk naa faatu nga des fi kon kooku sëñ bi deseelu ko dara waaye nag tey jii ku fi ñëw ñi doon def loolu seen xel dana dal ndax suñ yenoo ndagu yi di ko joxe di ko yóbbu ki ko doon joxe dana xam ne sëñ bii ñu doon jox liñ ko doon jox joxewaat na ko sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa lu ko waay jox boo liggéey nga jot ci
kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci lii ngeen di laaj di wax ne yàlla bindu doomu aadama bu sonn da ngay sonn ci lu am njëriñ ba lu amul njëriñ waaye ku yàlla bind nga sonn kon ndokk nag bi nga fekkee ñuy sonn ci loo xam ne bu ëllëgee mu am njëriñ fii te itam ñàq li tax mu am solo day jaar ci biir deret door a génn kon bu la sëriñ bi gërëmee ba noppi su la mere woon sax mënul lu toll dara waxuma laa ba mu lu dul mere kon ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di wax na daal fii daal ku fi ñëw tey laaj soo filmeel sa bopp képp li nga fiy gis da nga xam ne pas-pas la ndax sëñ Abdou Lahad mu baax ma dafa na waxoon ne mbooloo ci ñett lay commencé waaye fii bi ñëwee defe naa da nga fi fekk ay téeméeri nit jëm kaw kon loola wane na ne lii ñuy def lu wér la te itam nit suñ ko doon nax su ma tee ñetti fan ba fukki fan mu yeewu ca waaye loo xam ne at mu jot ñu def ko te Cheikh Ibrahima Fall 1930 la fa jóge 1930 ak léegi soo ko seetee defe naa téeméeri at yi day bëgg a mat kon jëfi Cheikh Ibrahima Fall jooyee lu doonoon fukk ak ñaar dem ba doon ay junni kon loolu xelub taalibe yëpp ak jullit yëpp dal na ci kon ñu ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp adduna nag ñaar rek la li nga def wax na boppam li nga defagul jërul wax bis boo ko defee mu wax boppam wasalaamaaleykum wa rahmatullah ci mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ni jàkkaarlool mbokk yi ni seetaan tey alxames fukki fan ak ñaar ci weeru koor dëppoog le 13 mars 2025 ñu ngi fii ci kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor ibnu Cheikh Mamadou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lam xalifa Cheikh Fall Baye Góor nag ci kaw suuf di sëñ Cheikh Fall borom digal ñu ko ñaanal yàlla Fall yàggu ko ak wér gis nga kon liggéey baa ngi nii waxtu tembe ñu ngi nii war a waaj yaru bool yi war ko yóbbu fële ca Daaru Xudus jëbal ko Cheikh Moustapha Mohamed xalifa sëñ Mbàkke Soxna Lo kon noo gisandoo mbooloo mu takku dégg na tur yàlla wi di Sam Fall mi nga xam ni Serigne Cheikh Fall ko sos ci kër maamam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fondement moo ko dëgëral moo ko taxawal ba xëy dem bàyyi ko doomam ju baax ji Serigne Cheikh Roqe Fall mu sëq ko bokkam yëpp mbooloon ko bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall tey waxtu wi tembe ba doog yu jógee baat bii ngay dégg waaye baat bii kan moo ko créé kan moo ko andi ci kër Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor kon liggéey baa ngi nii mbooloo maa ngi nii noo ko gisandoo xamaa rek naa ko ci gaañ yi jël tuuti tur yàlla wi fukki fan ak ñaar alxames di sodi di le 13 mars 2025 ñu ngi fii ci kër sëñ Cheikh Fall borom digal lii la leen jëlee woon ci seen site internet sunu info seen mbokkum taalibe bi di Gora Ndiaye ndaaraan géwélu Cheikh Modou Fadal Mbacké ndongo Cheikh Fall borom digal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala